xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Juge d'instruction bu premier cabinet police judiciaire financière moom mii nag daan nay lànkal ñaareel yoon li nga xam ni moo di ab demande de liberté sous caution de Farba Ngom di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi nga xam ni bii mooy ñaareel yoon moom mii di Farba Ngom mu bëgg a fay rek li nga xam ne moo di ab caution ngir ñu bàyyi ko moom mi nga xam ne moo di député nekk maire bu Agnam magistrat bi Idrissa Diarra daan nay bañ li ñu mel moom mi nag dafa jàpp ni 3 titres fonciers yi nga xam ne daan nañ koy proposé ngir garantie mu nekk ab valeur bu toll ci 31 milliards de francs CFA loolu rempli woon nag li nga xam ne moo di condition yi ñu soxla ndax dañoo nekk rek ci turu benn société nag boo xam ni kuy maanaam nekkul ci turu ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom moom mi nag bi mooy ñaareel yoon kon moom ñu koy bañal lu ni mel ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi joxe ay caution moom mi ngir ñu daal di koy bàyyi ci octobre bi ñu génn moom mi ci la njëkkoon de proposition bu njëkk mu toll ci 34 milliards waaye loolu yi dañ ko koo bañaloon ngir nag lu ñuy wax rek ay irrégularité ndax loolu ci titre foncier yooyu juge bi nag dafa jàpp ni warul jël benn risque rek dafa bëgg ay biens yoo xam ne nag Farba Ngom ci boppam ci turam lay nekk loolu yi kon la daal di bëgg ngir nag mu daal di mën a am boobu lépp garantie ci ak fàttali Farba Ngom mii nag dañ ko doon tudd ci mbirum ñaari dossier yoo xam ne nag benn bi lu toll ci 56 milliards la moom mii ñu ko doon tudd ñu def ci laalee lu toll ci fanweeri milliards ak benn ak beneen dossier boo xam ne 91 milliards la boo xam ne nag moom mii dañ ko ci jàppee li nga xam ne moo di complice de dossier boobee laal nag ki nga xam ne moo di homme d'affaires biiru Tahirou Sarr mbir mi nag mi ngi xew ginnaaw bi nga xamee ne ab rapport la CENTIF daal di publier CENTIF di cellule nationale de traitement des informations financières daal di publier ab rapport boo xam ne nag dafay wane ab détournement boo xam ne mi ngi toll ci 125 milliards de francs CFA. Amadou Ba di ab député bokk ci parti bii di Pastef moom mii sax moom moo yóbbu proposition de loi ci assemblée nationale ngir ñu interpréter li nga xam ni moo di la loi d'amnistie ci ab émission boo xam ne doon na ko am moom mi bi ñu ko interpellé ci li nga xam ne nag moo di mobilisation bi nga xam ne opposition bi dañ ko annoncé ak ñi nga xam ne ñoo di société civile bi moom mi parlementaire boobu daan nay woote nag ci ak dal moom mii di Amadou Ba mun nag dañoo war a rek mu ni il faut savoir raison garder loolu laa da xam ne kon mu ni nit ñi nag mën nañoo manifester mais nag dañ leen a wax ni dañoo bëgg a topp ñi nga xam ne ñoo rey ak ñoo torturé xale yi ngeen di organiser nag li nga xam ne kon moo di am manifestation ngir loolu ndax sénégalais yi dinañ nangu lu ni mel ñuy rey seen doom yi wala sax ñu leen torturé ba pare duñ def lu ni mel ngeen bëgg a nekk nag ñu bëgg leen a jàpp ngeen bëgg a def li nga xam ne moo di ay manifestation moom mi kon Amadou Ba ginnaaw bi nga xam ne nag nangu nañ nag nit ñi am nañ droit rek li nga xam ne moo di manifester ci ab démocratie waaye nag daan nañ leen dànkaafu ci motivation yi nga xam ne moo war a tax ñu organiser li nga xam ni moo di ay manifestation maanaam ci lan moo war a tax kon ñuy organiser ay manifestation ñun nag am nañ droit kon di def nag li nga xam ne moo di seen ab ñaxtu mais nag nañu assumer nag li nga xam ne moo di conséquences yi muy jur mun nag sénégalais yi kon nekkatuñu rek ci li nga xam ne moo di en 2011 ndax situation yi dafa sensé bu baax a baax loolu kon daal di xamle ndax nee na nag di sàkku li nga xam ne nag moo di l'impunité maanaam di ñàkk teg ak ñi nga xam ne ñoo def ay crimes yu passé loolu yi nag te mujjee jur sax ay nit yoo xam ne dañ ciy ñàkk seen bakkan ba tey moom mii di député bi daan lay wax tamit ak ñi nga xam ne ñooy organisation yu société civile bii ñuy sàkku nag ñu daal di def li nga xam ne nag moo di ab abrogation totale ci li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi moom mi kon mu jàpp ne bu fekkee yenn membres yu société civile ñoom ñi dañoo mujjee nekk nag ay alliés yoo xam ne dañoo ànd ak ñi régime bi nga xam ne ñoom ñoo fi jógee ngir nag daal di défendre li nga xam ne nag moo di impunité maanaam mbir moo xam ne dañ koy def ba pare te du mujj fenn mu ni loolu yi nag seen problème la waaye nag loolu yi duñ ci taxal benn yoon ñi nga xam ne nag ñoo di sénégalais yi ba tey moom ba mii ci ni muy daanee nag mi ngi wax ni li ñuy jëf nañu ko jëf nag waaye nag buñ ci tudd benn yoon rek li nga xam ne moo di turu les sénégalais. ab délégation bu Front pour la défense et de la démocratie de la République FDR ñoom ñii ñoo demoon démb talaata ji ci xalif général de Medina Baye Serigne Mahi Niass ginnaaw bi ñu jàkkaarloo ak moom nag ñoom ñi ngi wax seenu jaaxle lool ci li nga xam ne mooy xew ci réew mi jamono ji ginnaaw bi nga xam ne wax nañ ne nag ñu ngi partagé ak autorités yi nga xam ne nag ñoo yor wàllum diine bi ci sentiment yi nga xam ne am nañ ko ci réew mi nga xam ne fi lañ toll jamono ji mu nekk réew moo xam ne nag jàpp na ni dafa nekk ci ak dallu ginnaaw bu baax a baax waaye jàpp nañ tamit dafa nekk tamit maanaam ba tey crédit bi nga xam ne amoon nañ ko au plan international loolu tamit dafa nekk di wàññeeku bu baax a baax ñoom ñi sax ba tax nañu jàpp ne ñenn ci jeunes yi amuñu liggéey nekk ci ay jafe-jafe yu métti waaye ñenn ci ñi nga xam ne sax commencé nañ ci am liggéey commencé nañ jamono ji di leen dàq ci ay façon yoo
xam ne nag teguñu ko fenn loolu yi Samba Si mi nga xam ne moo nekkoon seen porte-parole moom moo ko xamle ba tey FDR moom mi ne daal di woote ni rek dafay militer pour li nga xam ne moo di jàmm waaye tamit li nga xam ne moo di liggéey waaye tamit daal ñu daal di indiwaat nag li nga xam ne moo di jàmm ak dal li nga xam ne ci réew mi waaye nag jàpp nañ daal réew mi mënul avancer wala mënuñu koo liggéey bu dee nag dañoo nekk jamono ji rek bëgg koo taxawal ci li nga xam ni moo di ay calomnie waaye tamit daal ay dénonciation yoo xam ne teguñu ko fenn loolu kon loolu lañ jàpp ñoom ñi nga xam ne ñoo di Front National pour la démocratie et de la République di FDR. hôtel Les Manguiers nekk ab établissement boo xam ne mi ngi nekk ca village de Guéro wala sax village bu Guéréo nekk ci Petite Côte bu Sénégal loolu nag daal mbir mu doy waar moo fa daal di xew am nekk ab braquage boo xam ne bu doy waar loolu ci guddig dimanche jàpp ci depuis guddig dimanche ñaar fan ak ñeent jàpp altine ñaar fukki fan ak juróom loolu yi mi ngi xew ci atum 2025 ginnaaw boo xamee nag ay nit daan nañ fay dugg ngir yoo xam ne nag dañoo armé wu daal di encagoulé wu ñooñu nag daal ñooy dugg ci yooyu lay liggéey bi 3 heures du matin jotee daal di neutraliser nag personnel ba fa nekkoon ginnaaw bu ñu fay jël lu toll ci 9,480,000 francs CFA journal bi xamle ba day ci moom la mbir daal nee na ñooñu nag dañoo équipé wu rek ci li nga xam ne moo di ay fital ak yu ni mel ginnaaw ba nag ñu daal di maîtriser ñi nga xam ne nag ñoo di vigiles yi daal ginnaaw ba tamit ci la ñu duggee daal di leen di takk daal di nag dugg rek ci li nga xam moo di établissement boobee daal di yee li nga xam ne nag moo di clients yi commencé nag dugg nag daal di leen di menacé ak ay armes yi nga xam ne yoroon nañ ko ñoom malfrats yooyu nag daal ñu daal di fuyee li nga xam ne moo di yooyu lay nekk ak bureau ya nekkoon ci yooyu lay barab ca ginnaaw ba nag ñu daal di daw waaye nag bi ñu dawee daal kenn ci ñoom ñi dafa fàtte ab téléphone am boo xam ne ab iPhone 11 la ginnaaw ba fa lañ ko fekkee ci bërëb bi ñu ne nag appareil boobee daal mën naa nag jàppale rek li nga xam ne moo di enquêteurs yi wala sax brigade yu gendarmerie ba nga xam ne daal ñoo nekk ci Popenguine te ñoom ñi daal loolu yi jàpp nañ ni kon mën naa nekk ab piste bu am solo boo xam ne na leen dimbali incident bu mel nii nag amoon na daal ci li nga xam ne rek mu yàggul dara ab braquage boo xam ne amoon na ci janvier 2025 ci hôtel Rio Baobab nekk ca même zone boobee daal loolu yi nag ginnaaw ba nga xamee ne xew na sax xamle woon nañ kenn jëlewu ci woon gaañu waaye nag daal loolu yi daal na indi woon ak tiitaange ak uñ jaaxle loolu kon mbir mel noonu daal xewoon na fa bu yàggul dara ci yooyu lay bërëb Mody Niang nekkatul président conseil d'administration bu PCA de la société sénégalaise de presse et de publicité SSPP éditrice du quotidien national Le Soleil nommé en août 2024 loolu yi nag président Diomaye Faye moom moo defoon lu nu mel moom mi nag ginnaaw bu daal ne présenté li nga xam ne nag moo di ab démission am information yi nga xam ne nag le témoin moom moo ko daal di xamle ci ab déclaration boo xam ni daal nañ koy jël journal bi daal di xam ne ni ancien dirigeant boobee nag daal mi ngi wax lan moo tax mu daal di rek jébbal ab lettre de démission am loolu daal nee na wàllu wér-gu-yaramam moom moo tax moom mi nag mi ngi jëloon service le 6 septembre bi ñu weesu waaye daal ci ginnaaw ba nag dafa xam ni dafa réaliser que ni daal moom mii daal nekkul rek nit koo xam ni mën na assurer boobu la mission ak nag ci ni ñu ko doon xaaree ni ko président doon xaaree ci moom ak le premier ministre Ousmane Sonko kon daal moom mi di Mody Niang daan na jébbal ab lettre de démission am waaye nag daal daan na indi nag li nga xam ne rek moo di ay leeral ba tey daan ni loolu nag daal motivation yi démission yooyee laalewul nag benn yoon ci intention yoo xam ne daal am na ko ci nag jàppale ki nga xam ne moo di le premier ministre Ousmane Sonko ak parti bii di Pastef di leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD di ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf